السلام عليكم. تبارك الله. baat yi du bare ndax xam ngeen ni bi ñu dalee di def xadratul juma pour ñi ñu am benn yoon laa ci mës a fekke mooy ba ñu njëkk a def pour góor gu tedd gi yi ci des yëpp sang yi ñoo daan ñëw di ma représenté tey nag capitaine dafa ànd ak ñoom Mame Babacar ak Pape Cheikh ñu dem ci seen tournée ci Saloum te ma bañ ngeen wéet waxin la ni du ngeen wéet abadan waaw waaye itam teew ci seen kanam rekk ngeen xam ni ka ngeen amoon démb am ko tey moom ngeen di am ëllëg incha allah yàlla nañ ko bokk muurloo loo taxoon ma ñaan soxna Fatima mu ànd ak yaay ñu ngi ànd ak soxna Jekk bi ngeen miinoon mu daan ànd ak soxna Kiné ñoo daan dalandoo fii ci sama kër bokk na ci li ma mujj a wax moom soxna Jekk bërki démb mu yóbbante ko Cheikh ni ko waxal Serigne Moustapha ne ko cofeelam moom la soxna Kiné yóbbaale ci bàmmeelam waaw waaw ma defa ni kon nag lii ñu def pour moom jomb ko ndax place bi place ama moo ki yéen a ko daan séq mu di ma gunge jamono bu nekk ba yàlla def li mu def ah bu ko defee tabaarakallahu dañ leen di jox ngeen defal ko ñaan te mooy jàng ngeen Taysiir bi jàng ngeen Mimiya jàng ngeen Allahu Hasbi jàng ngeen Fanajjina doyoon na parce que li ma leen waxoon ci kër jëmb ni leen Maodo li mu man ci poñe yonent bi def na ko ndax ñeenti way yooyu lu ci njaboot mënula jële mënu ko jële feneen waaw kon nag sant yàlla yàlla dogal ni mu dogalee daa am na ñu nga xam ne àndu Kiné ak man seen xol àttanu ko moo tax ñu piégé ko mu dem ñu séquestré ko ba yi xew yépp xew waaye tey la Kiné gën a ànd ak man ndax sunu wéyjur bu tedd bi di sunu kilifa moo dirigé sunu mbir te yéen it yéen a ngi ci biir ma defe ni kon nag ku yebu di leen yéene jàmm rek ndax ku leen yéenewul jàmm waxuma la Kiné de waaye yéen ñii ku leen yéenewul jàmm ba ñu daje ci bàmmeel ba xam luy xew waaw waaw ndax bi soxna Asi wuy jee boroomam ñu ciy waxtaan mag góor gi mu ni ma diis na de
yàlla kenn du xëccoog moom waaye da ngeen soxla ñu fa jiitu ji pour njaboot yi ñëw waaw ma defa ni loolu doy na waaw am ci njaboot gi ñu dem jiitu ji pour ñiy ñëw ñooña féete leen fañ leen di féete ci mbaaxu yàlla waaw ma defa ni kon nag mbokk mu baax di góor gu baax am na 96 ans yónnee na ma ko bërki démb cheikh mi seede la ci ni ma waaw fukki nit yi ma gis ci biir barzax juróom yu góor yeeg juróom yu jigéen ñi am na ci sax ay xale luñ fay def ma ree rek mun ma dafa mel ni lijjanti mbiru ñi ci des moo leen fa tax ñu organiser wu ma ni ko waaw mu ni ma kon sant yàlla parce que wan nañ ma château ya ngeen fa am mu ni ma tab di ngeen di féey di fa dem yéen ak mag ñi yéen a ànd di féeyandoo te rek nal bihaar zaxirati wa rawana waaw mu ni ma kon nag sant yàlla rek loolu rek moo fi des mu ni ma amul ku ngeen suul ca kër ga ma ne ko ah kay mu ni ma waaw kay mu ni ma gis naa ruuxam di plané di wër ci asamaan si di seet arwaax yi mu mën a ñaan pour ñu jàppale la ci sa liggéey mooy Katim Touré bi tëdd fii mu ne ma ko gis waaw xamu ko sax def ma ko laaj rek yàlla ko wan kon ma defa ni loolu jën na sant yàlla soxna kii ne tabarakallahu yi ko yàlla defal yëpp dafa bare xam naa cet baaxul sax loolu mooy tax rek yu bari doo ko bëgg a tudd waaye rek bu ñu fi jógee ci ñaan biñ koy ñaanal dugal ci ñi mu am yépp li ma leen tudd léegi ci ñoom soxna Asek ña ca des ñëpp waaw ñoom ñëpp ngay gis jamono bu ne ñoom soxna Kiné Duudu waaw da ngay sax jaaxle waaw ku ci nekk façon ba muy wane woon ni mu ngi ci yëf yi waaw kon nag ba boo ñu sant yàlla yéen ñi fi des yal na yàlla guddal fan yi te yàlla barkeel seen dund te yàlla musal leen ci lu ngeen ragal te yàlla tette leen tette seen njaboot ñu ànd ko ak yéen la mbokk ma doon ñaan Maodo Lo bu Kaolack la mu waxoon ni bu ngeen yeggee fa ngeen wër a jëm bu ngeen gestoo yàlla na ngeen ñu gis loolu rek la ñuy ñaan yàlla incha allah bu ko defee rek kon maa ngi leen di ñeewante ci naaj bi sax ndax bu ma sañoon mu nekk bardan wa salaaman waaw waaye itam xaw ma ba xam jant bi lim leen di jox lan la nag ñu sant yàlla rek ku ca waree jëriñu ca parce que jant bi day contribuer waaw li ma leen wax xam naa ko bu ko defee kon nag seen heure sànni ay kàddu mu ngi jot seen xadratul jumaa it léegi mu jot wala jumaatul xadra tey ba bu ngeen jàpp ni ci jumaatul xadra ngeen nekk ndax ki ko moom te mayit maa nga càgg yéen ngeen toll rek ma toll fa yal nañu ko muurloo te barke mag ñi di ànd ak ñun yàlla di leen sàmm di leen dàqal lépp lu ngeen ragal barke góor gu tedd gi ah yëf
yëf yaa ngi noonu mu ngee guddi xanaa ba ñu giseeti incha allah xanaa ngeen ñaan ba xam bu gàmmu gi mënee nekk waaw waaw moom de tabaarakallahu liñ naan lu am rafet rek bu amul woon ñaaw yëpp rafet na dal na yàlla barkeeleel ñu rek ci barke góor gu tedd gi tabaarakallahu li ko yitteel yëpp nag wax na ma moom góor gu tedd gi on s'en occupe waaw ba ci fii mu tëdd sax nee na mën naa ko fi yëkkati moom Seyid Cheikh kon nag jarul ngeen yàkkamti on verra incha allah jërëjëf